Muhammadun fardun yaboo. yéen a ngi teewlu Nuurul Muriid. wa baaxa jamal wal hadaaya muxniya. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julit yi rawatina bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddaliwaat sunu yaakaar cheikhuna Ahmadul Xadim ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. bokk yi ñu toogaat ci barab bu tedd ci kër goo xam ne ndigal yàgg naa bàyyi ko ci kër Serigne Touba tàbbi fi ndigal loole mat sëkk. kër googu mooy kër Serigne Modou Xabbaan moom Serigne Mandoumbe Mbacke ma nga xam ne ba Serigne Touba demee ci géej gi moom la waxoon maam Thierno Ibrahim na ko lu njaboot gi war a dund rek Mandoumbe dana la ko yët. kër googu nag kërug ndigal la moo tax ñu toog ci ndigalul Serigne Ibrahima Mbacke mi nga xam ne tey jii mooy jëwriñu kër Serigne Mandoumbe gépp di jëwriñu kër Serigne Modou Xabbaan ay rakkam toog nii di Serigne Cheikh Fatigé yi mu dend ak Serigne Koso mi nga xam ne mooy wax ci turu Serigne bi ñuy waajal nag ziare général bu mag boobu nga xam ne miin nañ ko ci dende yi ziare bi itam di ànd ak conférence boo xam ne moo koy gàttandu war a doon le 10 di àjjuma conférence boobu ren jii ñu ngi ko dara jaale Serigne Abdourahmane Mbacke ñetteelu xalifab Serigne Mandoumbe moo tax ñu toog ci kër gi fas yéene woote bis boobu di ci woon ak jullit yëpp taalibe yëpp njabootuk Cheikhuna Ahmadul Xadim gépp dañuy jox kàddu gi Serigne Naar Ndiaye mi nga xam ne mooy wax ci turu dongo yi su noppee danañ jox soxna Ndey Jóob mi wax ci turu jigéen ñi ku woote laa xaale ci jigéen ña ndax la ëpp ci liggéey bi ci ñoom lay nekk suñu noppee ñu jox Serigne Jili Mbacke mi nga xam ne mooy wax ci turu sët yi su ko defee Serigne Koso tëj jotaay bi ci kàddug Serigne Ibrahima Xuja Mbacke ngir woote bis boobu kon Serigne Naar bisimilah. leen jottali kàddu yoo xam ne mi ngi jóge ci sunu jëwriñ Serigne Modou Fall mu jóge ci jëwriñ ju mag ji Serigne Talla Mbacke moom Serigne Mouhamadou Xabbaan di jëwriñu donga yi kaddu yi nag mooy kaddu yi jóge ci dongay tër bi yooyu Serigne Modou Xabbaan Mbacke ñu di ko wax daayiratu Rijaalulaahi muy soññee boo xam ne bi yàgg nañ koo def fii ñu di ko defaat ren ji soññee boobu nag sëñ Talla dafa wax ni képp koo xam ne ki ab dong nga wala ab taalibe nga wala foo ko mën di nekke nee na mi ngi lay fàttali liggéey bi di la fàttali itam daayira bi di la fàttali itam addiya yi ren nag mu mel ni day fa mel ne ak yokk da ciy am yokk googu nag moo tax mu wax ni nañ yëkkati kàddu ngir mu gën a yaatu gën a rëy ngir buñ masaan daje heure bii dañuy wax ni addiya la ñuy laajal ak siyaare bi ren jii nag mu mel ni dafa yaatu ngir ku yokku mel ni Serigne Mouhamadou Mountakha daf cee boole addiya joo xam ne dafa jëm ci liggéey jumaay ji looloo tax mu wax ni kenn ku ci nekk na nga ko dollee fonk te dolli cee jàpp bu baax a baax lépp loo daan def na nga ko dolli lépp loo daan wax itam na nga ko gën a yaatal Serigne Talla wax ni mi ngi woo bokki donga yëpp di woo bokki jullit yëpp di bokki taalibe yëpp di leen wax ni nañ ñëpp teel a daje fii nag ci kër Serigne Modou Xabbaan Mbacke gii la 25 bi ñoo ngi ci woowaat dongay tërbe yëpp ñu daje fii ci kër Serigne Modou Xabbaan bii bu àllar bi ñëw bu dellu see ñoo ngi ciy woo bokki donga yëpp ñu daje fi ngir mooy première réunion bi ñu jëkk a def dernière réunion bi ñu defee kër Ibra Fall nañ ko daan defee ñu ngi ci woo ñëpp. di leen soññ nag ci li nu bokk li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy bisub siyaar bii ñuy def di conférence bi ñu def ñun sët yi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk ñun ñëpp ñoo bokk Ahmadou Ndoumbe bokk Serigne Modou Xabbaan may soññ sama morom yi jigéen yi yëpp nag ndax tax jàmbaan ngeen sax ndax sëñ Fall ne noonu bu yéen waa kumba yéen waa jigéen ñi waaw leen kumba kon ñun jigéen ñi am nan ndam ba noppi dama leen di yokk soññ rek xam ne paaka lu ñaw jutee ñu daas ko maa ngi soññ képp koo xam ne maa yow bokk sëñ Mandoumbe maa ngi lay soññ di la woo ci conférence bi da tàllal sama loxo tàmbalee ko ci kër Serigne Ibra Xujja yi taawab sëñ Mandoumbe teg ci njab sëdi sëñ Modou Xabbaan yi ma bokkal teg ci kër sëñ Abdou Su Njaay jigéen ñi sëriya teg ci waa kër sëñ Abdou Ummi teg ci waa kër sëñ Abibu ñëpp ñu ngi leen di woo ci conférence xam ne ñoo ngi yéen a ko bokk ñëpp ñu ngi leen di woo di leen soññ bu baax a baax bëgg ngeen ñëpp ngeen teew ci nag te góorgóorlu bu baax te xam ne lu baax moom yombut ku koy def doo son doo taay doo geesu ñoo ngi woo ñëpp di sant ñëpp di woo waa kër soxna Faati Mandoumbe tam ñoo ngi leen di woo ci siyaar bi xam ne lépp ñoo ko bokk sëñ Mandoumbe juróomi doom rek la am kon lépp benn la lépp ñoo ko bokk ñu xàccandoo di dóorandoo di ñaan nag yàlla mi nga xam ne moo am dimbal ak sutura ak yonente bu tedd bi ak Seex Mandoumbe ak Serigne Modou Xabbaan ñu ci boole yàlla nañ jàppal suñu bis bii ba luñ ci bëgg ren bu déwénee ñu man lu ko ëpp yàlla bu ko kenn wuute sëñ bi ko jëmee fi nekk Seex Mandoumbe yàlla na ko yàlla yokk fanam
wéral ko ñu yàgg ci ginnaawam mu yàgg ñoo sant ñuy def mu yàgg ñoo tere ñuy bàyyi. di wax ci turu daayiratul Husnul Maab bi nga xam ne moo lëkkale sëriñ Modou Xabaan yëpp yu góor yi ak yu jigéen yi sëriñ Abdourahmane Mbacké mu suñu Mamadou Dende di suñu njiit daayira boobu nag ñoom ab conférence bu ñu baaxoo amal chaque année da ko gàttandoo siyaar bi ren ñu jàpp ko ajjuma le 10 janvier incha allah bis bi nag ren ñu dara jaale ko sëriñ Abdourahmane Mbacké mi nga xam ne moo ne ñetteelu xalifa Cheikh Ahmadou Ndoumbe moo lañ tudde bis bi dara jaale ko daayira bi nag ñu ngi woo suñu mbokk yëpp waa kër sëriñ Abdou Xujja mu mag ñu ngi leen di woo waa kër sëriñ Abdou Ummi waa kër sëriñ Abibu ak mboolem ñi bokkal bunti Cheikh Ahmadou Ndoumbe yëpp waa kër sëriñ Modou Mbacké Ñaaxar ñu ñëpp ñu ngi leen di woo mboolem waa kër sëriñ Tuubaa yi bàyyiwuñ kenn bis bi nag mi ngi doon ajjuma le 10 janvier 2025 incha allah ci dend yi mi ngi tàmbale 21h30 ñu ngi sàkku nag mboolem ci sëriñ sëriñ Modou Xabaan yëpp yu góor yi ak jigéen yi fu ñu mën di nekk ñu bàyyi ko xel te am ci ak pasteef lool ñu ngi woote ci turu sët yi ñëpp ren nag thème bi mooy al iraadatu saadiqa mooy taalibe gu dëggu ku ñu ko fas yéene defal nag mooy sëriñ Bassirou Mbacké moom Baye Galas mu sëriñ Abdou Ummi sëriñ Bassirou Mbacké mu Baye Galas mu sëriñ Abdou moo ñu war a defal waxtaan woowu muy thème bu am solo taalibe gu dëggu jël Cheikh Ahmadou Ndoumbe Mbacké mu nekk exemple bi kon loolu itam ñu ci sàkku mboolem daayira yi nekk ci biir Touba yëpp waaye Moukhaddamatoul Khidma waa Hizbut Tarqiyyah ak mboolem kuréel yëpp ñu ngi leen ci woo di sàkku ci seen teewaay di woo ñëpp bàyyiwuñ kenn sàkku teewaay ñëpp bu ñu xëyee nag di la 11 bi di samedi di bis siyaare bi bu ñu xëyee ñu xëy ci alxuraanul karim ji boole ko ak xasida yi bu demee ba 10h jàpp 11h siyaare yi tàmbali ba tisbaar ñu daal di añ xewlu takkusaan nag sëriñ bi daal di ñëwaat ci bas bi daal fay daje ak mbokki taalibe yëpp ak mbokk yëpp waxtaan ak ñoom daal leen yeewi daal dem déwén a jàmm ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn di woo monsieur le maire di woo gouverneur de la région moom itam ci bis bi di woo préfet bu Mbacké sous préfet bu Kayel bi nga xam ne moo boot dende yi ak mboolem communauté ak mboolem maire yi nekk ci département Mbacké yëpp ñu leen di woo di ko yëgal borom réew mi itam ci bis bi mooy bisu loolu 11 bi di ko yëgal autorité yi nekk ci diggante Touba ak Mbacké bàyyiwuñ kenn ñu ngi woo ñëpp di sakku seen teewaay yi ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu fi teew ak ñi ñuy déglu ñu leen di nuyu te di leen sant bu baax te di leen gërëm te di leen siyaare te di leen baalu àq di leen baal àq itam te xam ne ndigal li ci sëñ bi du ko jël jógee sëriñ bi mi ngi woo képp ku dib jullit képp ku dib taalibe képp kuy mbokk fu waay mën a nekk siyaare bi nga def ci sa xel def ci sa yitte fu mu la fekk ak lu mu la fekkee nga bàyyi loolu ñëw ci bis ba jàll nga demaat ci leen ngay def te xam ne ci ñoo xam ne nii li ma leer mooy siyaare bi daaw ba lañ ngay dëndee te buñ fa demaatee siyaare bi rek la waaye duñ jékki-jékki mukk ne dañuy dem siyaare yi sëñ bi dagg seet jëruñ ko bon nag bu bis bi dikkee fu waay mën a nekk da ko bàyyi te ñëw ñu ngi ci woo ku dib taalibe kuy mbokk kuy xarit kuy dëkkandoo ku dib jullit foofu waay nekk sëñ bi ma ngi lay woote ñaan nga teefu ma ngi lay séentu itam kon na ñëpp nañ ci marché def ci seen yitte def ci seen alal def ci seen yitte ba nga xam ne ni fu mu la fekk da nga daal di mën a bàyyi la ngay def mën a def waaye jekk ba oto yi tax nga naan oto yi man di waaju moom loolu du xudde da nga koy waajal balaa bis ba ñëw bala nga ca war a def lépp nga mën koo def bu dee daayira nga war a teg nga mën koo teg bu dee la war a siyaare suuf nga mën koo dajale mën na waaj ba buñ ne tey la nga mën a jekk mën a dem la fa war it nga mën koo def te kenn ko ne xam ne Sëñ Mandumbe moom jamono yi fi nekk ba ni mu fi jógee amul kenn ku ma sa taxaw ñeme ne maay jëwriñ Sëñ Mandumbe waxtu ne mooy indi ci kanam te moo ci man itam buñ ne addee nit ke lam am da ciy somb joxe Sëñ Mandumbe nag daaw somb joxe moom da daal liggéey ba mu sell mu mat mu joxe ko wax nañ ne ñetti dërëm la ma sa lekk ci mbayam fayee na ko ñetti téeméer dërëmi ngurdu daana wax nit dee leen may lekk ñaqu dongo yi kon xam nga ni moom lu mu am da ko daa joxe bu ko joxee ba noppi itam dafay dajalewaat leneen ba mat joxe mu joxe ko ñii fi nekk nag addiye lañ laaj la nga yor nga somp ci joxe sottul dara sëñ bi yelwaanut laajut sarax dégg nga génnuñu asaka dañuy joxe addiye kenn ko ne lañ la sas da nga koy def boo ko amul demal wuti ko boo ko mënut a wutee dem am na loo mën a jaay nga jaay ko joxe ko boo noppee na ci sa bopp kër gi dañoo war a man ci mboolem yoon murid dañ cee war a man ndaga yegg Sëñ Mandumbe ne fi nekkee moo ci manoon ñun ñii fi nekk nag buñ góor-góor ñoo fi man ndax Sëñ Mandumbe lim yor lépp joxe na ko Sëñ Tuubaa di si wut dara barke la fi bàyyee barke bi nag ñoo ko séddoo kenn ku nekk la ci war da ngay fas yéene def ko boo santee Mbàkke
da ngay am wasila kooku am sañ-sañ yu digal la ak tere la. nga def sa pas-pas ak sa yitte ci addiya ji lépp lu ci sa taxawaay nga taxaw ci ba ma sëkk ñaa xam ne ni dañ laa yaakaar def la ngay seen jëwriñ ci buntu kër Sëñ Ahmadou Ndoumbé kenn ku nekk la ca waral la mu warlu nga wax ko loolu nag la koy sant moo boo ne jox leen addi rek la ñuy somp di la jox ñu mel la koy saraxee da nga leen di sas kenn ku nekk ña nga jaboote kenn ku nekk xam nga fa dooleem toll nga ne ko nangam nga war a joxe te bañ ko cee bàyyi sogom ne ko nangam nga war a joxe loolu mooy tax ñu mën a génne lu am njariñ suñ baa ngi woo ñëpp na ko ñëpp wuy si ngir jëm yàlla ak jëmi suñ Seexul Xaddim mi ñaan suñ borom bi jàppale ñëw gi ak la ngeen fi andi te lépp suñ borom gërëm ko te barkeel ko tañ ko yàgg ko woote te ngeen yàgg wuy si te wuy si gu dikk dàq ga wees woon bi jaay Muhammad alayhi salaatu salaam barke Xaadimu Rasuul. jërëjëf mbokk yi kaddu yaa ngi noonu di kaddu yi soññee waaye di kaddu yi fàttalee ni ko sëriñ Koso waxee sëriñ bi kenn ku ci nekk xam na la nga man ak la sëriñ bi jaral la nga man ak la sëriñ bi jaral nag moo tax sëriñ Tuubaa woote kon bis baa ngi noonu di bisub ziar waaye di bisub addiya ziare nag sëriñ Tuubaa nee na inna allazina ila sarzara xat xazadu ziarati faaraxu daareeni aw saara kon ziare ji sëb sëriñ lu am njariñ la ndax day dindi ay bàkkaar addiya it sëriñ Tuubaa moo waxoon ne day fekk fu dara nekkut mu def ko fa fekk fu dara nekk te bariwut mu baril ko waaye fekk fu lu bari nekk te barkeelut mu barkeel ko yett yooyu nag lu ci nekk jar na joxe addiya kon bis baa ngi noonu gaawu lay doon fukki fan ak benn ci weeru janvier ci atum 2025 sëriñ bi nag daana wax ne ku dugg ci am at addiya song la nga daan ko loola songati ci at ma nga daan ko waaye ku addiya daan ci am at nag loola songati daan la kon nag nañ fexe ba daan addiya ji bis baa ngi noonu ñoo ngi ciy séntu ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.